Salamu alaykum man Elhadj Mbaye ma ngi nuyu wañag yépp di len xamal ni jaar jaar yi ñu am fi ci dëkk bi lañu bëggono wax ñeen fukki ak yi ñu gën ci ñag ha mo ñu xawa jaaxal parce que dafa metti trop ci ñeen fukki ak ñag dafa am konkom yo xamanteni nit mënu la wax fu mu jaar ay ñetti nit juroomi nit fukki nit yoro ko yo xamanteni kenn xamul te fi ñu tok dañ fa japp ay doom adama andi len fi entendre len fi ci ñag laaj len alalu ñag fu mu dugg ñu leral alalu ñag fu mu dugg ben par ben dafa am 40 ans ñu dund ak yo xamanteni bu ñu joggé fi dañ tam lag ba sax xorom sax commission ba fa nek gis ngeen nu muy dundé 40 ans da vol ñeen fukki atu sacc mu ngi ñag lu koy notable kenn wérante wu ko amna ay commission yu fi jaar nak bax na ñu du wax commission yu pa bon bu ñu joggé fi dañ tam commission souf sax xam ngeen la fa nek man mi di wax ak yeen dama taxaw ak sama gendarmerie di xex jam tribunal gendarmerie wacc ba souf ci genn ba ñu day libérer souf ci benn par benn ñu tek ko sa loxo doomu ñag yi ñag re ngay ñew ñu la souf ñepp ko bok lool amul benn dekkul lemu loolu système bu ñu def la ñom loko def pour mëna suxal alalu ñag ñepp xam nañ ko bo imaginer 70,000 terrain ha bu la waxon 5000 bu la waxon 5000 bu recc ha kenn wax kenn xamul ñaata la ci xaaliss xaaliss bobu sama ubbi ko compte def ko ci compte jox ko wa ñag lu ci liggey xalé yi seen jang ma ngi yaqku nak ay moyens yo xamni kenn xamul fu mu nek ñom ñu jël xaaliss bi diko sar saxé yow ko xamni mo so agné 300 nga ni da nga agné 5000 koku dal na ko wara laaj suñu 5000 bi drapé ci commission kenn xamul ñaata la man ma ngi ak plan bi mu ngi ma yoré ma ngi ak plan bi mu ngi ma yoré plan bi espace vert yi dinañ ko contrôler parce que espace public dinañ ko contrôler am nañ ci dégg nañ nak ngui koy jaay am nañ lu sul lèr 100% mais dinañ def sul contrôle ben terrain buñ ko ci xamé taw dina am man dina japp jour ci mois bi wala mois prochain man fuma wax zone ñag na ma fa fekk zone ñag na ma fa fekk dina ñew ci sa kaw beñ bi ñun ñep ñu déclarer wax dëy am fofu dëy am fofu nak ay quelques nit nonu ko yobé moy li ñu nekk ci commission yi 40 ans di jaay di pêche xorom di pêche souf ñag da ngay gis ku yor ñetti place di nekk ci place xorom nekk ci place souf di encaisser sunu xaliss yow xeyo gonto waccio ha sunu étudiant yaangi ni duñu dund nit mënu ko xam maire bi gis ngeen ko sa mu jël xaliss yoyu jël ko ci ben compte jappalé dëkk bi japp ñu sonn mais def ko koku dinañ ko introcer mom xamal ko man dama koy sax dimbali ci ben côté bo xamanteni bi ni former commission souf bi man ma ngi ci bureau xamali ko commission bi baxul commission bi dafa am ñu nek ci commission xorom bi sacc sunu xaliss ñew ci commission souf bëgg sacc sunu xaliss lolu duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk xaliss ñag nak digul ku yaakaani xaliss ñag rëcc na da ngay ndax sa bop bu ñu joggé fi dinañ dem fu nek introcer nit ñi muy monsieur le maire muy préfet dinañ jël population bi yobul leen sa carrière ba xawma sa dakala sa fa nu nek sen bar iblis bobu ñag iblis sonal lu fir awna sonal lu namrul sonal lu xam nga lu sonal commission mo lu sonal commission mo sacrifier ñag commission mo déstabiliser ñag commission mo fayo xaliss ñag ba ñepp xam ko legi ci bir lolu bu yaakar ne da ngay rëcc nak da ngay nax sa bop legi li mo ma doon xamal ci ñag tv ci lebu gi dina xamal ni ngeen jox rendu ci yeneen jamono no andi wat yeneen yu bess ngeen balu ci cadeau gi nak deug la assalamu alaykum wa rahmatullah.